asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV bokki jullit yi ndax yéen a ngi fàttaliku histoire bi fi amoon Baye Bassirou Mbaye bi nga xamante ni moo doon tabax jàkkaam jooju ay bokkam fekk ko fa histoire tàkk ci seen diggante ñoom ñaar ba yàlla jël ci bakkanam tabaarakallahu gis ngeen ko mu ngi noonu lii la yàlla def fii la jàkk ji tolloon fi mu nekk nii nag yàlla jàppale na ko ba jumaa ji fi mu toll ni mu nga toll bakkanam fekkiwu ko waaye tabaarakallahu la mu doon xeexal yàlla defal na ko ba fi mu toll di jumaa ji fii léegi si yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana tabaarakallahu li taxoon mu doon xeex lépp yàlla defal na ko ci jàmm yàlla defal na ko ci xéewal yàlla defal na ko ci mucc yàlla defal na ko ci ndam tabarkalla ñam amaloon coow nag ba léegi maa ngi dégg ñu ni ña nga ca prison ba am na ci ñoo xamante ni nee nan ñu rey leen sax moo leen gënal ñu des ci prison ba ndax coono ba ñu fa nekkee waaye tabarkalla daal mu ngi noonu Baye Bassirou Mbaye ngi noonu nga xamante ni moom l'islam la doon xeexal jàkk la bëggoon a samp daal la bëggoon a samp ngir jàngal xale yi alquran fa lii fekk ko ci kon tabarakallahu képp kuy julli rek maa ngi ñaan nga bind ci suuf yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana ci barke yonent aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy futi foyde ha gore njam fo heewi e dow golle bonde en dam boni ndare duna futi fuyni kono won jaloɓe